te li ma gën a metti benn doom laa ma am moo gaañu. yàlla na lépp ñëw ci yow ñuy sàkku nag góor jigéen mag ndaw képp koo xam ne rek teg nga bët lii nga dimbaliñ ca yàlla tax rek ca jàpp lañ ndax kii doon koo xam ne kuy xaar la guddi du nelaw fanaane wi ñaar ba asamaan set wicc ku teg tànk bi bët rek ca doon jullit ñaan naa ci kàttanu yàlla nag ñu dimbali te yàlla na la yàlla dajale ak ndimbalul yàlla ba nga am xol bu man ñoo dimbali ci dara ji Sëriñ Tuubaa Mbàkke sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp jërë ngeen jëf yal na yàlla jàppale jërëjëf. maam nekk ci guddi gu bët setagul maa ngi ñaan ci yàlla suñu borom képp ku taxawu suñu maam say Diop mii ci lu mu gën a gaaw ba ñu faj tànkam bile yal na la yàlla fay te maa ngi ñaan képp ku partager vidéo bii yal na nga bokk ci ñeent yàlla suñu borom nar a ramu ëllëg yomal xiyaam yal na la yàlla teral àdduna ak àllaaxira ana kan mooy sauver bakkanu sunu maam. ndax xam ngeen feebaru jabet bu demee ba yàq sa tànk fu mu la jëmee. alhamdulillahi rabbil alamin asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi. mbokki chrétien yi rawatina képp ka nga xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam man Pape Niang social maa ngi lay nuyu di leen nuyu fii ci diwaanu Mbour Géej jamono bi 4 heures du matin moo jot ba toftal ay simili ñu utali fële ca bërëb bu tedd ba di Touba Mbacké ngir dem jëli sunu maam ji nga xamante ni mooy sunu maam say Diop mi nga xamante ni ay atam weesu na juróom benn fukki at ak juróom benn moom sunu maam amee jabet tànk bi yàqu lool ci kawam moom sunu maam hôpital yi nag daanaka rendez-vous yi ñu koy jox sori na lool bi nga xamante ni jokkoo nag clinique bi nga xamante ni man fa laay fajoo fii ci Mbour wax dëgg yàlla mu ni ma pap ma ni ko waaw mu ni ma bu dee bëgg ngeen a sauver bakkanu maire bi gaaw leen ci ay mbiram wax dëgg yàlla noonee nag ci laa ci waxtaan ak ki nga xamante ni moom moo di soxna Jaxu Fall bu Touba Ndindi Karo yàgg ma jàppale lool ci malade yi bi nga xamante ni sama jaaxle naa lool ndax boobu sama compte YouTube dañ koo tëj TikTok lay partagé te léeg-léeg nga partagé TikTok mu dindi vidéo bi ndax sensibilité bi nga partagé Facebook mu tëj ko am ñoo xamante ni ñoom lay tànn di leen ko won mbir yi xaw a doy waar lool ma nekk ci guddi gi bët setagul jaaxle lool ni sama maam mii daal bëgg naa fi ma daan ànd ak maladie ku ci mel ni soxna mama Khady Mboup bi mu seetaanee vidéo bi dañu Pape lii moo ma daloon jooy ci jooyu metti ni ma Pape ni nga ma defoon ba tax nga sauver ma maa ngi lay ñaan boo defee pas-pas boo ci defee pas-pas mën ngaa sauver sunu maam say Diop loolu nag wax dëgg yàlla soxna Jaxu Fall bu Touba Ndindi Karo ni ma Pape ma ne ko waaw mu ni ma bul tiit bul ragal ma ne ko lu tax mu ni ma demal jëli ko jël naa ko en charge lépp loo xamante ni fay la gu jëm ci opération Pape ma ne ko waaw mu ni ma dinaa ko fay waaye avant soxna Jaxu Fall di ko jël en charge it wax dëgg yàlla am na benn jàmm boo xamante ni bitim réew la nekk laajoon na ma Pape ma ne ko waaw mu ni ma xéewal gi ñaata moo ci des ñaata moo ci manqué ma ne ko daal fi mu toll nii dajalee gum naa 387 000 ñaata moo ci des ma ne ko su ma amaatee 385 000 gëm naa ni opération bi dina mat wax dëgg yàlla ndax bi ma laajtee à peu près parce que balaa may jëlee malade tamit damay laajte à peu près ñu ne ma 750 000 ma ni docteur Maguette da nga may wàññil nag jàpp ci combat bi ndax comme man sama yéene moo rëy te sama bëgg-bëgg mooy ñu faj sunu maam ba mu wér wax dëgg yàlla mu ni ma demal boo ñëwee yàlla baax na ma xam ni kon moom docteur Maguette dina ci jàpp kon maa ngi utali fële ca diwaanu Touba Mbacké lii may defi nag maa ngi koy defal képp kuy jaamub yàlla te amoon ñeewantal ci sunu maam continuer leen ngeen jàppale ko ndax hôpital day metti lool waaye nag une semaine la fi war a def te day metti kon moo tax kaa leen ngeen jàppale ñu ngir ñu am ci ndam parce que sedd na mag la te yax yi day metti rawatina tànk bu yàqu ba saxe ci kawam kon li war rek mooy jël ko
gaaw andi ko fii ci diwaanu Mbour wax dëgg yàlla kon nag maa ngi ànd ak ki nga xamante ni mooy sang Cheikh Moustahine Diagne ci kàddu gu rafet gi waaye ànd ak sama grand cadreur di ki nga xamante ni moom mooy Sadio Touré ñu fas yéene utali fële ci bërëb bu sedd ba di Touba Mbacké yàlla nañu yàlla teg ci yoonu jàmm bu ñu àggee Touba nag suñu xel day dal ndax dañ fay fekk ki nga xamante ni mooy soxna Ndeye Bousso di sunu yaay wax dëgg yàlla nekk nit ku baax nit ku social nekk nit ku yàgg a dimbali ay jaam waaye bu nu àggee Touba danañ fa fekk ki nga xamante ni mooy soxna Bali Muntaxa Mbacké mi nga xamante ni at bu yàlla sàkk mu jàpp ci socialu koor gi bu ñu àggee Touba sunu xel dana dal ndax dëkkub Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba lanu jëm kon nanu dem Touba lanu jëm ànd ak Pape Niang social qui est la solution des personnes démunies kaay barkeel sa alal ma defal la ko fi yàlla gërëm loolu laa woote kon kaay leen barkeel seen alal ma defal leen ko fi yàlla gërëm kaay leen dem Touba ñi nga xamante ni ñoo ci def nañu xool dinaa leen ko defal fi yàlla gërëm kon gaay ñu ànd dem Touba. aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy futi foyde ha gore njam ko heewi e dow golle bonde en dam boni ndare duna futi fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy futi foyde ha gore njam ko heewi e dow golle bonde en dam boni ndare duna futi fuyni kono won jaloɓe alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi am mbégte ginnaaw bi ñu agsee ci bërëb bu tedd bii di Touba Mbacké ñëw fii ci Ndindi agsi ci sunu maam Say Diop maam na nga def sant yàlla di leen nuyu ka tànk bi féex na mi ngi féex waaw mi ngi féex loo léegi ma am yéene jël la yóbbu la Mbuur ngir ñu faj la ndax kontaan nga ci loolu la ba ko déggee dama bég waaw sant yàlla waaw ñaan yàlla may leen fan wu gudd seeni doom yor leen yaa rabbi barke borom Tuuba ñi nga xamante ni ñoo la jàppale fi mu toll nii ba sama xel dal pour ñu yóbbu la faj la lan nga leen di ñaanal duma leen ñaanal wujj de déedéet loo leen di ñaanal fan wu gudd ak wërsëg million yu ànd ak wér barke borom Tuuba ku ci mel ni sa sët bi nga xamante ni moom mooy soxna Jaxu Fall bu Touba Ndindi Karo nekk ca Mbuur mu ni ma pap ma ne ko waaw mu ni ma jël naa en charge maam Say Diop lan nga koy ñaanal moom soxna Jaxu Fall bu Touba Ndindi Karo foofu ci Mbuur gudd fan ak wér ak njaboot gu sax gu ànd ci yoonu lislaam barke borom Tuuba
ñeneen ñaanal. ñi nga xamante ne tamit ñoo ci def seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm lépp rek ngir bëgg nga faju loo leen di ñaanal. laay ñooñu ñëpp laa ñaanal. ñaanal leen fan wu gudd ak wërsëg. am na sa benn sët bu nekk France boo xamante ne liggéeyul waaye dafa jël ci ñaqam ni ma pap ma ne ko waaw mu ni ma lii ñaata moo des ci li war a faj sunu maam ma ne ko des na daal lu mat daanaka li ci manqué juróom-ñetti fukki junni bariwul mu ni ma liggéeyu ma waaye dinaa dem léegi mottali ko te nga ni sama maam mu ñaanal la lan nga koy ñaanal moom mi nga xam ne liggéeyul te jël lu toll noonu ci xaalis pour jàppale la nga faju lan nga koy ñaanal sa sët boobu. su fan wu gudd ak wërsëg ak wér gu sax faaw ak liggéey aw ci yoonu lislaam tey liggéey. ndeysaan ak mu am liggéey bu baax. mu am liggéey bu baax. ndeysaan bari le lool. bari le lool tam barkeel. yal na ko yàlla suñu borom def képp ki nga xamante ni tàbbal nga ci sa ñaq yal na la yàlla teral hôpital clinique bi nga xamante ni moom lañ ko war a yóbbu wax dëgg yàlla fële la nekk ci diwaanu Mbuur kon képp koo xamante ni am na ba tey yéene ci sunu maam jàppale ko te yàlla rek tax numéro yaa ngi noonu ñu ngi ànd ak sang Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall ki nga xam ni mooy accompagner sunu maam ci clinique boobee ñu jëm mooy ki nga xamante ni mooy soxna Ndey Ñang wax dëgg yàlla ñuy jaajëfal borom këram mi ko bàyyi ak liberté ba mu mën a dem accompagner sama maam wax dëgg yàlla temps fan yi nga xamante moom la war a def foofu ñu daal di àgg fële ca diwaanu Mbuur ni ñu ñëwee ak jàmm yeewu ca 4 heures du matin yàlla nañu ko yàlla delloo ba nu àgg ci jàmm yàlla am na ko mën na ko yàlla nañu ko yàlla bokk defal jërë ngeen jëf. ñoo ngi ñaan ci kàttanu yàlla ak mbaaxam nii ñuy jëlee sunu maam Say Diop ngir yóbbu ko hôpital yàlla nañ ci yàlla may ndam. ñu ngi ñaan ci kàttanu yàlla ak mbaaxam nii nga xamante ni noonu la ñu fi jëlee sunu maam Say Diop di ko yóbbu rek ngir rawale bakkanam ñu ngi sàkku ci képp ku seetaan vidéo bi mu ñaanal ñu am ci ndam sunu maam wér tàggali ko fitna bi daal di dellu siwaat saa ñu ngi ñaan ci yàlla suñu maam yàlla nañ ci am ndam nii ñu koy génnee ci néegam bi nii yàlla na wér ba ñu delloo siwaat ko ak nii xam ne mag na allahu akbar man kay li ma bëggoon mooy ñu yëkkati ko rek su fekkente ni mën naa nekk bu dee du dis ci kawam bu ngeen ko yóbbu hôpital ni ngeen def kon de soxla ndànk rek léegi yàlla baax na ñu ngi ñaan ci kàttanu yàlla ak mbaaxam nii ñuy génnee ci kër gi yàlla nañu ko delloo siwaat ci ak wér ci tàggalikook fitna wu metti wi nga xamante ni moom lay dund mag mu am juróom-ñett fukki at ak lu topp feebar bii ko dal njëkk na koo dal ba ñu wàññi baaraamu tànk càmmoñ bi baaraamu tànk ndeyjoor bi waaye bi mu dellu siwaatee nee na ko daal wax dëgg yàlla maa ngi yàq tànk bi kon nag ñi nga xamante ni ñoo jàppale sunu maam ba ñun ñu am xel mu dal ñëw jël si ko fii ci Touba lii ñu def nag defal nañ ko képp koo xamante ni yaa ngi wuyoo ci ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah ndax ñi nga xamante ni ñoo ci tàbbal seen ñaq ñëpp kenn ku nekk ngi ci ñun nag ñoo woote kaay barkeel sa alal ñu defal la ko fi yàlla gërëm wax dëgg yàlla kaay barkeel sa alal ma defal la ko fi yàlla gërëm dafa ndeysaan dafa sonn bàyyi leen ko mu noppaliku tuuti ndeysaan mag dafa metti rawatina mettit bi nga xamante ni moom lay jànkonteel ndeysaan ndeysaan jarul muy dem lu ngeen manqué rek dinaa dem ca kër ga indil leen ko bu soobee yàlla ndeysaan na ñëwaat ndànk rek na ñëwaat ndeysaan metti na waaye sant yàlla rek ñu ngi ñaan ci kàttanu yàlla ak mbaaxam nii ñu ko génnee moom maam Say Diop fii ci këram gii di Touba noonu lañ ñaanee yàlla suñu borom faj ko ba mu delluwaat ak sagoom ba ñu delloo siwaat ko ak mbégte ñu ngi sant bu baax soxna Ndeye Fata Mbacke bu Ndindy Actu point net moom it
ànd na ceeg ñi nga xam ne ñoo koy jàppale yónnee ñu lu tolloog 20 fukki junne ak ñeent ngir lan jàppale sunu maam maam say il faut que Diagne Sang Diagne bàyyil ko soxna yi nekk foofu yow nga dem côté bële nga jàppale ko mu dugg ndeysaan Sang Diagne ñaari kàddu balaa ñuy dem lan ngay wax bonne volonté yi nga xamante ni jàppale nañ ñu ci sunu maam ba sunu xel dal biñ fiy jugee keroog daanaka li ñu waroon a fayee suñu oto moom lañ fi bàyyi woon waaye tey ñu ànd ak xel mu dal ànd ak soxna si nga xamante ni mooy soxna Jaxu Fall bu Touba Ndindi Karo ànd ak ki nga xamante ni mooy benn jaamu yàlla boo xamante ni mi ngi fële ci France nee na ma pap ma ni ko waaw bitim réew la nekk nee na ma pap ma ni ko waaw mu ni ma liggéeyu ma waaye day maa ngi dem jël li ma denc lan moo manqué ci ordonnance bi ma ni ko daanaka juróom-ñett fukki junni daal manqué na mu ne ma maa ngi dem léegi vider sama compte ngir dimbalee ko sunu maam waaye lenn rek laa ciy sàkku mooy sama maam nee ko mu ñaanal ma am liggéey bu baax ba yéene bi ma am ci néew ju doole yi yàlla mottalil ma ko bëggul nag ma tudd turam bëggul xamuma sax turam waaye moom ci boppam nee na ma bëgguma nga tudd sama tur dama ko def te yàlla rek tax ak ki nga xamante ni mooy soxna Jaxu Fall bu Touba Ndindi Karo moom tamit mu ni ma pap ma ni ko aw mu ni ma jël naa sunu maam en charge lépp lu jëm ci wàllu opération dinaa ko taxaw fayal ko ak ki nga xamante ni ak daal ñëpp ñi nga xam ne tabal nañ seen ñax lan nga leen di wax Sang Diagne. liñ leen di wax rek Baye Pape mooy di leen ñaanal ndaxte lu xaw a jafe la fii ci Sénégal mooy feebar faju te sunu maam bi keroog bi ñu fi ñëwee ni nu ko fekkee woon wax dëgg yàlla nga xam boo duggee ci néeg bi rek odeur bi lay dal ci tànk bi da ngay xam ne metti na ba àgg ci lool ku mel ni soxna Jaxu Fall bu Touba Ndindi yàlla dogal léppam mu jëbal ko Serigne Fallou yàlla dogal mu doon nit ku baax koo xamante ni ba ñu ko xamee ba léegi bépp malade boo xamante ni jaaxle nañ ci xamuñ fu ñu jëm ak moom wax dëgg yàlla dana dalal sunu xel ci moom woola dalal sa xel ba nga xam da nga ñeme ngir yóbbu ko hôpital kon beneen góor yàlla bi nga xam wala jaamu yàlla bi nga xamante ni itam moo nekk bitim réew tàmbaleegul sax liggéey la muy dajale ak su néew mu mënoon ko def ci njabootam mënoon ko yónnee fii Sénégal ci waa këram mënoon ci def lu baree bari ak feet yi ñu génn mu ne loolu yëpp day takk biiram day takk léppam ngir rek faj sunu maam ji nga xamante ni mooy maam Say Diop ba mu delluwaat ci sagom muy sàkku ci moom ñaan kon loolu rek la ñuy doyee waa réew mi ak waa bitim réew mbooleem koo xamante ni bonne volonté nga li ñu xaar ci yow mooy ñun Pape Niang social li ngeen ko gis muy def réalité la lim leen di won loolu mooy li am heure boo xamante ni jóg nañ dem ci malade danañ fekk mu sonn lool waaye ña ko wër tamit jeexal ci la nga xamante ni mooy lañ ko waroon a defal kon suñu yëkkatee suñu kaddu ba feeñ ci vidéo yi liñ ciy jublu mooy bonne volonté yi nga xam ñoo ngi topp Pape Niang social def kati lu baax yi ngeen defati na ngeen daan def kon ñoo ngi yóbbu sunu maam fële ca Mbuur ngir tàqali ko fitna bi nga xamante ni moom la àndal waaye ñoo ngi ci ànd ak bonne volonté yi yéen ñi nga xamante ni seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm lépp lu Baye Pape Niang woote ngeen nekk ci fekk ko ci ba dooleel ko ñoo ngi leen di ñaanal ngeen am fan wu gudd am wér yàlla na ngeen am fan wu gudd lool am xéewal lool am jàmm am sutura am teraanga lépp loo xamante ni lu yàlla gërëm la yàlla na sunu borom defal leen ko. e dow golle bonde en ɗam boni daretuna futti fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe aduna heli wali jali so wana
dañata ko ñaami so wona mo yendi dañata dole ndare aduna koye funti foyde ha gore jam fo heewi e dow golle bonde en ɗam boni ndare duna funti fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe aduna heli wali jali so wona mo yeli dañata ko ñaami so wona mo yeli dañata dole ndare aduna koye funti foyde ha gore jam fo heewi e dow golle bonde en ɗam boni ndare duna funti fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe aduna heli wali jali so wona mo yeli dañata ko ñaami so wona mo yeli dañata dole ndare aduna koye funti foyde ha gore jam fo heewi e dow golle bonde en ɗam boni ndare duna funti fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe aduna heli wali jali so wona mo yeli dañata ko ñaami so wona mo yeli dañata dole ndare aduna koye funti foyde ha gore jam fo heewi e dow golle bonde en ɗam boni ndare duna funti fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe alhamdulillahi rabbil alamin ñu dellu santat yàlla suñu borom
ginnaaw bi nga xamante ni jóge nañ tey ci 4 heures du matin utali fële ci bërëb bu sell ba di Touba Mbacké ñu ngi ziar ak a màggal xalif général kullu murid di Serigne Mountakha di ko ñaanal Mbacké Balla mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mbooleem njabootam gi nga xamante ni ñoom la jiitee ci liggéey bi nga xamante ni moom la ko Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul bàyyel ginnaaw bi ñu àggee foofu ca Touba Ndindi ñun li dalal suñu xel mooy place bii nga xamante ni fi laa taxaw fii mooy mooy Touba Ndindi Karo di wax ni képp ku nekk Mbuur baa nga nekk foo ay mënti nekk te di ma suivre man Pape Niang te ngay tabax sa kër lépp lu jëm ci matériel karo plomberie lépp lu ci jëm man invité naa leen à ce que ngeen ñëw fii ci place su Soxna Diakhou Fall bu Touba Ndindi Karo parce que lu tax ma bëgg ngeen ñëw fii mooy moom ku social la bi ma jaaxlee ci sunu maam ji nga xamante ni moo amee 86 ans amee feebaru diabète tànk bi saxe ba yàqu ci kawam moom Soxna Diakhou dama fee jaar nuyu ko ni ko de jaaxleeti naa de mu ni ma lu la jaaxal pap ma ni ko dama am maire boo xamante ni mi ngi dëkk Touba dëkk Ndindi waaye de sunu yaay ji tànk bi yàqu na ci kawam te mag la wax dëgg yàlla bi loolu amee moom Soxna Diakhou mu ni ma pap sa jaaxle jeex na demal nga jëli ko andi ko ma jël ko en charge ci laa wër clinique ba am clinique bi nga xamante ne mooy clinique soxna Ummi nekk fii ci Saly wax dëgg yàlla fa laa jóge léegi ñu jox ma bilan opération bi mu toll ci 822 600 francs waaye nag mu jaayante ko ak yàlla te yàlla rek tax moom Soxna Diakhou kon nag maa ngi leen di woo di leen invité à ce que képp koo xamante ni yaa ngi liggéey sa kër yaa ngi liggéey lépp loo mënti liggéey moo xam maçon nga moo xam plombier ngay liggéey moo xam daal lépp lu jëm ci wàllu bâtiment invité naa leen fii ci Touba Ndindi Karo nekk ci Mbour boo jugee croisement Saly première pharmacie à droite nga jëm biir Mbour wax dëgg yàlla fii mooy place bi kon nag maa ngi leen invité à ce que ndax moom lii may def moom sàkkuwu ko wax dëgg yàlla waaye man maa bëgg rek wax dëgg yàlla moom li muy def ci social dafa jéggi dayoo ñi ma xam bari nañ waaye moom li muy def ci social li mu dul wax moo ëpp téeméeri junni yoon li nga xamante ni man maa ngi koy wax kon nag maa ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ki nga xamante ne mooy Soxna Diakhou Fall ak équipe bi muy àndal ci liggéey bi waa Touba Ndindi Karo nekk fii ci diwaanu Mbour wax dëgg yàlla ngeen ñaanal ko liggéey bi barkeel ndax lii mu def yéen la ko defal ñi nga xamante ni commentaire nañ di jooy ñi nga xamante ni commentaire nañ jaaxle ñi nga xamante ni sax amuñu lu bari waaye yëkkati nañ lañ am def ko ci moom Soxna Diakhou mottali na leen seen yéene mooy jëlal na leen ko en charge léegi nag sunu maam ginnaaw bilan opération bi tànk bi dañ koy wàññi ay mbokkam yëpp d'accord nañ ci moom sax sunu maam mujj na ci d'accord donte ne bi ñuy ñëw d'accordul woon waaye bi ko médecin bi waxtaanee ak moom ci la d'accord kon nag mi ngi noonu Touba Ndindi Karo fii la nekk ci Mbour kaay leen fii lépp lu waay soxla ci Karo numéro baa ngi noonu muy numéro entreprise bi di Touba Ndindi Karo wax dëgg yàlla Soxna Diakhou li muy def social mënee su la wax lépp waaye bàyyi nañ koog Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul bàyyi nañ koog yaakaar yi tey ak ëllëgam muy Serigne Fallou Mbacké Touba Ndindi Karo fii ci Mbour yàlla na avancé ba ca kaw ba ca kanam jërë ngeen jëf. aduna heli wali jali so wona mo yeli dañata ko ñaami so wona mo yeli dañata dole ndaare aduna koye funti foyde ha gore jam ko heewi e dow golle bonde en dam boni ndaare duna funti fuyni kono won jaloɓe